الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم سيدنا محمد الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. bokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu wal fajri, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu nuyoo di gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene ànd ak yéen seen tafsirul quran. ñi ngi ci daara yi tey, ñi ngi ci daara fii di Jamil, tànn fa benn ndongo sëñ Maxtaar Jéey mu war ñoo jàngal aayaat yi le. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب الله ومأواه جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم. تبارك الله. jërëjëf Maxtaar Jéey ci aayaat yu am solo yi ñu jàngal ak ci njàng mu rafet ni nga ko jàngee. yal na yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonne aayaat yi ba nekk ci sa dënn bi. yàlla ci mbaaxam ci ngëneelam yal na yàlla doole wàccee aayaat yëpp ci ñun jullit ñi ak fu ñu ngi nekk ci àdduna bi, ñi jiitu ak ñi fi desani. yàlla xaasal ci borom kër gi Seydi Mouhamadul Amin Niass ak njabootam. aayaat yi mu doon jàng yàlla dafa ci wane ba tey ne ab jullit bu fekkee dafay xeex ak ab yéeféer muy ko gëmul yàlla amul droit di daw. saa yoo dawee ci xare
gàccal nga lislaam saa yoo dawee ci xare xeeb nga sa kilifa muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax daw ci xare bokk ci bàkkaar yi gën a mag ni naan sàngara xaraamee njaalo araamee ko carte ak sàcc ak bàkkaar yu mel noonu ñu koy lim ba mat juróom-ñaar fukki bàkkaar ci ibnu abbas juróom-ñaar fukk yooya daw ci xare ci la bokk toujours bu yonent bi di lim bàkkaar yi nga xam ne moom la ñu tuddee alkabair da ko boole xataa buñ lim sax al muxbitaat yi ci jëf ju baax da ko cay boole buy lim tamit lu mel ni ay almubiqaat daw ci xare tamit dafa cay bokk kon daw ci xare bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi waaye nag bu ñuy wax daw fu muy daganee rek mooy ñi ngay xeex ak ñi nekk ay yéeféer ëpp la lu mat ñaari yoon su fekkee yow kenn nga ñoom ñuy ñett mën ngaa daw waaye booy kenn ñuy ñaar amoo droit daw jullit ñi buñ doon 200 personnes ku faar yi nekk 400 daw xaraam na waaye nag bu yéeféer yi matee 500 fekk jullit ñi ñoom 200 lañ daw dana dagan kon ndax lislaam dafay jàppee ne jullit bu ne ñaari jëmm la jëmmam ji jëmm la gëm yàllaam gi ko yàlla jox mu koy dimbali ci xare bi tamit jëmm la ndax dalay wóor ne xare bi boo ci gañee am alal ju bari am yool bu bari buñ la ci gañee rey la nga dem aljana confiance boobu nekk ci sa xol moo tax mu taxawaayu jëmm kee nag moom la muy xeex amul ci benn yaakaar te yaakaar nag dafay oyofal coono lu coono rëy boo xalaatee ak nga yaakaar lu mu ciy gañee rek dootoo yëgati coono ba moo tax toujours may wax ne cofeel ak yaakaar moo la mën a def loo lu métti ba pare lu métti loola soppeeku bànneex moo tax kon jullit ñi bu leen yéeféer yi manqué ñaari lim daw xaraam na buñ matee ñaari lim képp daw xaraam na su fekkee ne nag soldaar yi jullit ñi dem nañ ba mat 12,000 moom buñ ko matee buñ doon xeex ak million tamit daw xaraam na ndax 12,000 jullit ñu gëm yàlla mu dëggu buñ doon xeex ak àdduna bi ci ay xéeféer yëpp tamit ñooy gañe waaye tànk matul 12,000 daal buñ la ëppee lu mat ñaari kem dagan na nga daw bu xamee ci ñaari kem daw xaraam na bu ko manqué daw xaraam na boo dawee nag mu bokk ci bàkkaar yi gën a mag nga xeeb sa kilifa doxadal lislaam xeeb ko daw ci xare boobu nag lay wax si lii moo tax mu ne yaa ayyuhal ladina yéen jaaye nga xam ne amanoo gëm nañu alquran ida laqitum bu ngeen dajee ladina ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi yàlla sax fan ci xare fala tuwalluhum bu leen méngaleen adbaara seen gannaaw yi mooy bu leen daw koo wan gannaaw rek daw nga wa may yuwallihim képp koo xam ne méngale na leen gannaawam yow may seen gisat keroog dubburoo gannaawam nga illa mutaharrifan lu dul mbir mu muy nekk di kuy njuuy li qitaalin jëm ci xeex aw mutahayyizan wala mu nekk kuy tapp ila fi atin jëm ci mbooloo daw na te ñaar yi dara waralu ko kooku dafa xadd ba a dell na bi xadd bin ci sànji ne laay gu bàyyi ko ci yàlla te moom moomu daw ci xare bu dee ma waaw tapp waayam jahannama mooy safara wa bi sa bon na almasiru mujj waay ba loo mën a def baax yonent bi woote xare wala ndonoon yonent bi woote xare nekkul xareeb yàkkali moomeel nekkul xareeb aada nekkul xareeb waaso nekkul xareeb alal mais xareeb lislaam la boo ca dawee yàlla sànji na la boo ca dawee loo mën a defati ci lu baax boo defee dem safara kon daw ci xare lu garaaw a garaaw la lu jar a bàyyi xel la nag lu di mën a ñaar mooy nga nekk mutaxarifan ilaaji mulgaat la maanaam liggéeyut mutaxarif mooy koo xam ne da nga njuuy da ngaa dem ba song gis ne man fi ma duggee baaxu nga daw jëlaat daw boobu dara nekku ci beneen bi tamit mutaxayisan mooy da ngaa dugg fekk da nga yéeg nga gëstu gisuloo kenn ku la mën a renforcer nga dawaat duggaat ci langue jullit ñi pour uti renfort
loolu dara nekkul ci boobu daw dara nekkul ci pexe la ci xeex rek waaye nag daw yëkkat wane gannaaw te ñëwaatoo kooku moom bu la yàlla jéggalut sànjam yàlla dal na ci sa kaw te boo amul sens boo dee dem safara lii nag di ko yàlla wax xare badar la moo tax gis nga ba xare uhud ñëwee nag mbir mi tàng na jullit ñu bëri daw nañ li ñuy gëm yàlla mbir mi toll na foo xam ne gaa yu bëri dañoo daw saxaaba yëpp fiñ ci terelee rek tabaarakallaahu kenn rek lañ ci terelee ne moom maanaam moo dawut bu ko mooy ñu ci bëri ñëpp daw yi nag ñetti xaaj lañ am na ñoo xam ne dañoo daw del si waatuñ am ci ñoo xam ne dañoo daw ba sori yëg na mbir mi tàng nañu ñëwaat moo tax Seydina Usmaan ña dawam ca la bokk benn léeg-léeg bu toogee doon bàjjanam rek mu ne ko Usmaan fàtte nga sa daw ya keroog xare Uhud mu ne ko bàyyil daw yooyu bu ko nettalee te yàlla nee na afallaahu jéggal nañu ko comme jéggal nañu ko loo ciy waxati kon léegi-léegi xare dinay toll foo xam ne nag moom dafay xaw a doy waar rawatina Uhud parce que yonent bi rëddal na leen guerre bi ni ñu war a tëralee ñi bàyyi ko fa moo tax bañ ko fa bàyyi rek am problème am na ñu mu tànnoon ne leen yéen yéeg leen ci kaw montagne bi lu mbir mi métti métti bu leen wàcc yéen a yore suñ sécurité mais bi gars yi songee gañee rek commencé xëccoo alal ji ñu yëg ne lañ amoon ci Badar dafa bëri rek ñu yonent bi waxoon ne taxaw leen ci kaw montagne bi man ñoo protéger wàcc bañ wàccee rek yéeféeri wër leen ndombo foofa nag moom rey nañ ci jullit ñi presque lu mat juróom-ñaar fukk ak ñaar armée bi tasaaroo gaa ya daw ba mujj ñu fekk yonent bi xaañ ko fekk fa yonent bi dammu sellam mbir ma métti lool foofa moom moo gën a métti ci xare yi jullit ñi xare mooy xare Uhud te li ko waraloon mooy fi leen yonent bi tëraloon teg leen fa moom lañ wàcc ndax ku ko teg sa kilifa rek loolu dal baax na ci yow waaw bi xare Badar passé nag saaba yi dañ doon bàkku nag comme rey nañ ci xare Badar bi yéeféeri juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom jaam juróom-ñaar fukk ña ca des daw kàngaam yu bëri ci xare Badar lañ leen rey ku mel ni Abu Jahlin ku mel ni maanaam Nadir ibnu Xaaris dañ ko jàpp ci jaam yonent bi ne nañ ko rey ku mel ni Umayyatu ibnu Xalaf ponkal yu bëri rek ku mel ni ñooñu bëri ponkal yu bëri rek ci lañ leen rey su ko defee Umayyatu moom Uhud lañ koy rey moom la yonent moo doon yafal aw fasam ne ci laay war rey yonent bi ba nit ñi di ko waxee ba yonent bi dégg ko yonent bi ne ah kooku de maa koy rey ni koy waxee waat ba mu dégg ko mu ne ah comme wax na ne moo may rey de moo may rey xare Uhud nag lañ ko jam moom ñu ne ko jam-jam bi garaaw daana dal nit ñi te duñ mu ci fenn mu ne ah yonent bi ma tafle woon sax ma dee comme wax na ne moo may rey rek te jam na ma kenn mën ta teree ma dee léegi nag seen ponkal yu bëri ci xare Badar lañ leen rey buñ leen reyee nag saxaaba yi ñëw nag ñut si di bàkku rek kenn ku ci nekk naan bi ma jàppee Abu Jahlin li ma ko def kii ne bi ma jàppee diw li ma ko def kii diw maa rey diw yàlla ne reyu leen kenn man maa leen rey yow koo xam ne di ngay xeex ak moom bëtam yaa ngi fatt ndax bi xeex ba xare bi avant xare bi am rek la yonent bi ne xàllu mu ne ko la bay ko mu ne ko tibbal suuf jox ma mu tibb suuf jox ko yonent bi jàng la muy jàng moo ko xam sànni leen ko ne shahatil wujuh xar-xaram yaa bon junnee nit ñooñu ci armée bi benn faanu yonent bi ci suuf fatt ñëpp kenn ku ci nekk di toxoñ say bët bu ngay toxoñee say bët jullit ñi song la koo kay loo def defoo dara waaye wax dëgg yàlla kay gañe koy toxoñu yomb na muy benn ñaareel bi kii di toxoñu tamit fekk dañ koy song ak yàlla tàbbal na ci xolam bi ak ragal ba mënta taxaw xeex ak ku la ragal kay nga duma ko yomb na ñetteel bi yàlla wàccee 5000 soldats ci ay malaaka yoo xam ne malaaka mos ta wàcc bi xeexal nit ku dul ci armée Seydina Muhammad kese juróomi junney soldat wàcc di leen dimbale ci junney nit rek te benn malaaka rek mën naa alam nit ñëpp kon yéen defu leen dara bu leen fi nekk ne maa leen rey de reyu leen kenn moo tax yàlla ne bu leen fi nekk naan maa leen rey falam taqtuluhu walakin Allah qatalahu yéen reyu leen maa leen rey te gis nga boo ko xoolee rey xaqiqatan yàlla rek ko man moo dimbale xem yow nag man ngaa def sabab bi yàlla jaarale ko ci yow fekk yàlla rey li nga def ba jàpp ne rey nga def nañ ko nit te fekk déewut kon rey yàlla rek ko man moo tax bu leen fi nekk nan maa rey Abu Jahli nag maa rey diw ak diw loolu lay dàq moom lay wax ci nii moo tax mu ne falam taqtuluhum reyu leen walakin laa li fi nekk yàlla qatalahum moo leen rey
wa ma ramayta jamuloo yow sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga sànnee suuf soosu bàyyi ko ci téekal sayduna aliw id ramayta bi nga ŋaatee walakin laa li fi nekk yàlla rama moo jam wala yubliya ngir na xéewal almu'miniina way jëm ñi ne ci ndimbalam balaan ak xéewal xasanan bu rafet inna laa naka yàlla sami'un déggaa kon wax yi la alimun xamaa kon jëfi la zalikum mbugal moomu yàlla teg ci kaw kéeféer yi lu waral wa anna laa naka yàlla mu waxunu aji dafa dal la kaydal kaafiriina maanaam pexeen xéeféer yi in tastaftihu su fekkee da ngeen a sàkku woon ndimbal faqad jaakum dikkal na leen yéen xéeféer yi alfathu ak ndimbal waaye maanaam in tastaftihu bu ngeen sàkku woon ndimbal ak hubbeeku faqad jaakum dikkal na leen alfathu ak hubbeeku wa in tantahu bu ngeen daytalee baxi xeex boole koog baxi kéeféer gi ngeen nekk fa huwa moom xayrun moo gën lakum ñeexal leen wa in taxudu bu ngeen delloo di xeex ànd ak di xeex ak yonent bi rek naxut ñu dellu ci dimbale ko te kat walam tuxnee di jañ an ko walis leen fi atukum seen mbooloo mi yéen xéeféeri say an dara walaw kasara donte bëri na wa anna laa naka yàlla maal mu'miniina xam naag way gëm ñi ku yàlla ànd ak ku la mën a mbugal kon gis nga yàlla dàqal na saxaba yi rey ne yéen reyu leen man maa rey donte yéen a songu nag waaye man maa reyee ci seen loxo yi waaye saxal nañ la yonent bi sànni yow yonent bi yaa sànni de mais maa jam xam nga kuy sànni jama tax waaye tekkiwu ne ku sànni ku ne jam nga yow nag yaa sànni mais maa jam xam nga ne benn ténkal suuf bu ko yonent bi sànnee mu fatt maanaam junney bëtu xéeféer bu la neex nga ne ñaari junney bët ndax xéeféer bu ne am nga ñaari bët te ñoom seen lim de junne la yow nag nga sànni benn tibbab suuf mu fatt ñaari junney bët boo ko sànnee tamit yàlla jam moo tax mu ne ko nag dëgg na sànni nga mais man maa jam te xam nga kuy sànni jama tax kon nag loolu man maa ko defal te yonent bi bàkkuwul ca déggu ca dara gis nañu luñ bàkk tax yàlla luñ bàkkoo tax yàlla dàq rey ko ci ñoom te pourtant daawuda rey na jaaluuta te rey yàllaa ko def xaqiqatan mais rey ga yonent yàlla daawuda la ko yàlla saxal ne waqatala daawudu jaaluuta waaye daawuda ba mu ko rey tamit xam nga bàkkuwul moom benn lafteer la jël rek sànni ko jaaluuta mu maanaam mu ñëw toj mbaxanaam weñam boobu toj tàngamam ni boole ko rayaale fanweeri soldaar ci gannaawam xam nga ne loolu moo sànni waaye yàlla jam nag waaye lim bàkkuwut moo tax yàlla ba ko ca rey ga saxal ko ci alquran ñu koy jàng ne wa qatala daawudu jaaluuta ñu ne liñ taxaw naan maa rey yàlla ne déedéet fa lam taqtuluuhu walaakinna Allaaha qatalahum kon loolu moo tax boo déggee ne in tastaftihu avant xare bi di am bañu waaj dara defut lu dul dem ci armée ba Abu Jahl dafa ànd ak mbooloo dem ca Kaaba ga di ñaan ne yow yàlla ñaari armée yi nar a dajee ki ci nekk ci dëgg yàlla nga ko jox victoire ki ci nekk ci neen yàlla nga ko toroxal ndeke boppam lay ñaan yow yàlla ñaar ñii di xoote ku ci gën a nekk ci diine ji jub yàlla nga yëkkati diineem ja ci nekk ci ay caaxaan yàlla nga ko toroxal na saxal diineem ja ndeketoo la muy gis nga nit ku baax saa yoo koy ñaan yàlla sa bopp ngay ñaan moom nag ndeketoo ñaanam jëm doon ñaan yépp mu jën a këpp ci kawam moo tax yàlla nag di leen ñaawal mais maanaam in tastaftihu faqad jaakumul fathu yéen a doon sàkku ñaan ñeen nag ñaan gi ngeen doon xam ne dal na ci seen kaw bu ngeen bàyyiwut xareeg yonent bi man duma bàyyi di ko dimbale lu seen soldat yi bëri armée bi bu ngeen dajee yonent bi duma leen ndax man maa ànd ak jullit ñi ku yàlla ànd ak ku la mën a gañe te ñaar la yàlla wax ne ànd naag ñoom mooy jullit ñi ak way nit ñi inna allaha maa sabirin wa anna allaha maa al muminin ñaar ñi nag moo tax ñu am doole léegi nag kon yéen fu ngeen toll toppale yonent bi rek bu seen yoon nekkati ci jéem a wuuteeg moom lu mu leen wax def leen ko seen kilifa gi li muy yëg-yëgu leen ko li muy gis-gisu leen ko lim xam-xamu leen ko soo amee kilifa boo xam ne lim xam-xamoo ko fu mu la joxoñ rek topp ko moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran atii'u na ngeen sax dàkk ci topp laaha yàlla wa rasuulahu ak yonentam bi wala tawallaw bu leen dëgg xam ne walis ko wa antum fekk mbir moomu yéen tasma'uuna yéen a ngi dégg alquran ak dégg lim leen waar wala takunu bu leen nekk kan fi na ñu ko nga xam ne qaalu dañoo waxoon ne sami'naa dégg nañ sa wax ji waaye fekk waxum ñoom laa yasma'uuna dégguñ la yonent bi wax inna sharra dawaabi naka ñu gën a xées ci ñu yukkat ci kaw suuf ande laay fa yàlla ak summi mooy ñu tëx ni albukumi ñu tëx ni ba mënuñoo dégg dëgg waaye tamit albukumi mooy ñu muuma ñi ba mënuñoo wax dëgg allifu ne mooy ñi nga xam ne laa yaqiluuna xeluhuñ wala wa allima bu xamoon laahu yàlla fiim fi ñoom xayran hu la asmaahum kon ñu déggaloo leen ci yoon bii di alquran
waaye fa walaw asmaahum bu leen déggaloon alquran ci nettale la tawalaw da leen dëddu fekk waxum ñoom mu'riduna way dummóoyu leen duñ ko nangoo déglu waaye yàlla fi ngeen gaa nga xam ne amanoo gëm nañ alquran istajibo na ngeen wuy ji lillaahi ñaan yàlla ci jihaad wala rasuli am yonente bi ida daakum bu ngeen wooyee lima yuhyikum ci ñaar lépp loo xam ne dana sabab seen ak dund ëllëg dund bu teey ci àllaaxira wax la moo na ngeen xam ne ana laa naka yàlla yaxoolu dana wàcc mooy digale baynal mar'i ci diggante camsi wa qalbihi ak mbébétam ba dana bëri lee mbébét bala nga caa yegg fekk dee nga wa annahu naka moom yàlla tusaruna def na pang leen ilay jëmee leen ci moom wattaqoo na ngeen teet fitnatan fitna boo xam ne laa tusiibanna bu ngeen ko def ne si nga xam ne sa moo ñoo toogee minkum ci yéen xaasatan mbir mu ñu koy way jagoo waaye bu ñëwee tàkk dana laal ñu tooñ ak ñu tooñul yëpp wax la moo na ngeen xam ne ana laa naka yàlla shadiidul iqaabi ku tar la mu mbugal kon yëpp yàlla ngi ciy dëxëñ ay ayaat yu bëri ne topp leen yàlla topp leen sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim leen indil jëlee ko ca yàlla bu leen wan gannaaw seen kilifa bi bu leen wax ne dégg nañ fekk déggu leen sami'na wa ata'na rek ngeen war a wax loolu la yàlla bëgg mais bu leen wax ne sami'na wa ata'na koo dégg mu koy wax dafa dégg fekk déggut yàlla na ñu gën a yées ci ñu yukkat ci kaw suuf mala yi dugg nañ yent yeeg jinne yeeg lépp mu ne ci gën a yées ki ñu kuy yukkat ci kaw suuf jël tànkam di ko ci teg rek mooy xéeféer xéeféer yi ñoo gën a bon golo yi ñoo gën a bon mbaam ko ñoo gën a bon mbaam yi inna shara dawaa bi la wax te dawaab mooy lépp lu yukkat ci kaw suuf rek moo tax léeg-léeg ngay rey sa yoow yi fekk yow yooyu moo la gën léeg-léeg ngay rey janax ji lay yàqal fekk ndeke janax ji sax moo la gën loolu lépp day am moo tax mu ne képp koo xam ne da ngaa tëx ba doo dégg atte yàlla yi dégg ak nangu nga muuma ba doo wax dëgg boole ko amoo xel mu lay mën a jariñ ndax boo amoo xel dañ ci génn law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir yooyu yëpp nag mu comme ku nekk ci yow rek yow maanaam mala yi ñoo la gën sax ndax wax na ko danay wax xayrul bari'a dana wax fenn ni sharul bari'a nag kenn génnul ca mu ne nag jullit bu ne bu la wooyee ci leen amal njariñ rek wuy ji ko lépp loo xam ne yëg nga ne su ma fa demee yokkoo ko ci yool su ma fa demee jëlee fa ngir mën a yàlla wuy ji ko waaye nag nit ki warul jël temps am di ko def ci loo xam ne du ko jariñ dara nit ñu bëri nag përiwuñ sax ngir jariñ danañ topp ku mën a jariñe mais përiwuñ pour jariñ ci moom kon nag loolu lépp dafay tardé nit koy ànd ak fexeel moo mën a jariñoo ci moom ci sa wàllu yàlla loolu mooy li lay amal njariñ su ko defee nag kon istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuhyikum sarta ba loolu la luñ la woo ci turu yàlla xool na ko ci tur yonent bi seetal ba xam la ñuy woote loolaa ca nekk wala déet waaye su fekkee suñ la wooyee ci turu yàlla wala ci turu yonent bi nga dem fanaan yendu ji ñu nekk fa di wax ñu fi politique ñu nekk fa di taggante tabaarakallaahu yàlla lañ ko wooyee ba nit ñi wul si la ñu sédd ca yàlla fekk yàlla xamul ci benn cër te loolu bëri léegi te suñ jotaay yu bëri nag loolu lépp dafa jar a bàyyi xel nit ki warul fooyee boppam waaye nit ñi maanaam ñu ci bëri jëriñu sax ñorul leen wóor na leen danañ topp koo xam ne wóor na leen ne tënawut leen man nga topp koo xam ne leer na la ne même boo gagoon ci sa masalaat julli sax mënul laa gàgganti ba tere woon di jëriñu bëggoo ko kon yooyu yëpp dañ ci bàyyi xel nit ki warul jël temps am di ko def ci lu ko jarut ak ku ko jarut waaye nag man maa ngi féete woon nangam nañ ma ci gis maa yore lii rek di ci wut bës waaye jéem a jëriñu sax ñorul la mu tofal ko tamit ne mooy ko di ko leen taxal fitna boo ko taxalee du xem ci ñu leen ko taxalal bu ko yonent bi wax nag booba ñu ne mi ngi junji Seydina Ali ak Seydina Ousmane la woo bañ ñëw mu ne dama fi fekk sama gannaaw yéen ñaar ñii fitna dana tàkkee ci seen diggante waaye fitna booba dana lawaale ba téq ñoo xam ne sax bokkuñ ca fitna ba ñaata ñoo dee ñaata bakkana dee ci tàndaas rek man Aliou laa farak kii ne Ousmane laa farak ay junney bakkanu jullit ñi dee ca ñuy def lang di xeex ñuy def lang tamit di xeex maanaam yëpp parparloo ci diine dafa fi yàgg waaye fekkoon na ñoom ñëpp dañoo wut yàlla kese loolu lépp du am waaye tey yéen ci dana leen nag du ma fi fekk de waaye yéen ñaar ji dana bëri bakkan yu rootee ci seen gannaaw taña tey dee di ci perte fekk na ñoom sax finna ba duguñ ca dara taxaluñ ko waaye loolu loo cay déggee lépp loo waxati wala nga koy jëf te boo ko waxee mbaa nga jëf ko finna mën na ca tàkkee boo xam ne ña taxoon nga koy wax wala ñu taxoon nga koy jëf dana leen téqatal ba lawaale jëm ci ñeneen jërul wax
jërub jëf wattaqu laa tusiibanna llaziina minkum xaassa waaye ci mën nga cee déggee yow su fekkee ne boo meroog nit ki mer bi ci yéen rek lay xam moo gën a woyof koo xam ne boo meroog moom mbaa nga xeex ak moom sa doom yi jug sa jabar yi jug sa mbokk yi jug kooku bala ngaa meroog moom mbaa ngay xeex ak moom waat ko parce que fekkoon ne xeex bi ci yéen ñaar rek la xam mu doy mais dafa am foo xam ne boo demee ba am njaboot dafa am loo war a moytu ndax boo ci duggee yow nekkul ne yow rek la mais la cay duggaale ngir yow dafay bëri te yooyu yëpp lu jar a daw la moo tax ñu daan wax ne fitna mi ngi nelaw mais yàlla rëbb na ku ko xee al fitnatu naimatun laana allahu man ayqadaha te fitna daal nelaw rek la baaxoo waaye nag boo ko pëggalee ba mu xas yeewu cay balaa nelawaat dana yàq lu bari dana taal lu bari fitna yoo xam ne tey bu yàgg la fa ñu topp ko rek topp fitna booba rek ku ñëw rek jël ci sa wàll ba kañ lay jeex te loolu kon baaxut moo tax am na si loo xam ne ba nga saa dugg war nga koo xalaat de boo ko xalaatul rek ndax dootul yow kenn waaye da nga bëri ñoo ko séqat soo meree yow miy bàyyi sa doom yi mer sa jabar yi mer sa sët yi jub merle la te xamuñ sax li nga mer mën naa am sax nekkoo ci dëgg waaye ñu ne ko mer na rek ñu ci ñu te moo ñu yore foog ñu meraale jub di xeex sa li ngay xeex sax xamoo ko bëri na koy xeex la muy xeex xamu ca dara da nga ko dugal ca xeex ba rek loolu lépp nag lu jar a bàyyi xel la kon nag yàllaa ngi ñaax jullit ñi ne wadkuroo fàttaliku leen is antum ba nga xamee ne yéen xalilun da ngeen a néewoon mustadaafuuna ngeen nekk di ñu lompañal fil ardi ci suuf taxaafuuna mbir moomu yéen a ngi ragal an yataxattafakum maanaam ba fëkk leen annaasu xéeféer yi lii lépp bi mu amee fa ayeekum tàpp na leen moom yàlla wa ayadakum mu dimbali leen bi nasri ci ndimbalam war a sax ko mu wërsëgal leen mi ne fay baati ci yu tey yi te mooy màng meeg li ci aju laallakum mbasta leen taskuroona ngeen mën koo sant waaye yéen ngeen nekk fa di ko weddi xaat xoolal ni jullit ñu meloon néew le amuñ ngànnaay yu mat xare badar bi ngay dégg lépp ñaari fas gëléem ya juróom-ñaar fukk presque jaasee ay juróom-ñaari jaasee yu mel noona 314 ci personne boo ci boolee yonantu bi ñuy xeex ak lu mat 1000 personnes li ñu am ci ay gëléem kenn xamul luñ toll ak ay fas ak ay ngànnaay te ñooña tey su fekkoon ne man tàpp ma leen dimbale leen sax dañ leen di fekk fi ngeen nekk maasale leen ngeen dee benn yoon ndax jamono bi nekk rek julli ñu lañ nekk minorité xéeféer yi nekk majorité ànd ak doole duñ am ak ngànnaay waaye man yàlla maay jël ragal tàbbal ko ci seen xol yi waaye buñ leen ëppee doole duñ leen ko ñemee woon benn julli di fi defati loolu lépp yàllaay ware fooraayu julli julli ñu li ñuy néew ne toujours jamono ju ne terewut yàllaa ngi jël ragal di ko tàbbal ci xolu xéeféer yi rek waaye nit ñu ëppee doole ëppee ñu ko buñ ñu ko ñemee woon benn julli di fi defati kon nag yàllaay de fa awaakum wa ayyadakum bi nasrihi wa rasaqakum min at-tayyibaati la'allakum tashkurun aaya ji ci tegu nag muy laa taxuna allaha wa rasulah mi ngi wàcc ci abu lubaanata yonent bi dafa jàppoon yahuud yam dëkkatoo nag ca Madina ñu koy tuddee banu Quraysata gannaaw bi mu dàqee banu Nadir ñu dem Afriaat banu Quraysata firi seen kóllëre ji façon nag yonent bi keroog xarib Uhud ndax booba Abu Sufyaan dafa allié mboolem musrikuuna yi indi soldaar yoo xam ne lim bi ñu am ak ngànnaay yi ñu am jàpp nañ ne ñii moom bu ñuy dal ci jullit ñi ñuy jeex loolu lañ jëm léegi tamit nag ñoom ñi tamit ñu foog ne yonent bi di war a jënd ci xare bii ñoom tamit kóllëre dañ façon nag yonent bi ñu dem firi ko dem ànd ak Abu Sufyaan def ko ca Uhud def ko tamit ca xare Ghazwatul Ahzab firi ko ñu firi ko na ba mu amee yonent bi ñëw xare bi jeex yonent bi teg ngànnaayam Jibril ne ko teel na di yàlla moom tegaguñ ngànnaayam yi ak malaaka yi ngay teg say ngànnaay demal fekk yi Banu Quraysata lu may def ak seen tata ji nag xele leen yonent bi gaw leen ci seen tata yi mënuñoo génn lu mat 2 fukki fan ak benn ñu am problème léegi nag ñoom ñu ne ko daal yónnee ñu kenn mu atte ñu loo atte ci ñun rek gërëm nañ ko yonent bi boobu Sa'd ibn Mu'adh la bëggoon a tànn moo ko doyoon mu nommé ko mu nekk ministre de la justice pour war a atte seen diggante ñoom ñu ne daal ñun soxlawuñu Sa'd ndax Sa'd bu ñu attee rek dana tànk mais ki ñu bëgg mu atte ñu mooy Abu Lubaanata parce que Abu Lubaanata mooy seen mbokk
en même temps Abu Lubaana tamit ay doomam léegi ci seen biir ñoom ñoo xam ne tuubuñ ñaareel bi tamit alalam mu ngi ci loxol yahud yooyu di Banu Qurayza ci seen i jëflante ñu ne ko ñun Abu Lubaana lañ bëgg mu atte ñu te yonente bi moom sax dam na mu aas la bëgg mu atte leen sax dam na mu aas mooy ku baax kooku nga xam ne keroog ba mu génnee àdduna sax malaaka yi dañoo wàccoon ca koor ba di ko jullee ngir bëri malaaka yi fees tepp Madina yonente bi ne leen waaw yéen lu ngeen def si nii mu ne ko dañoo ñëw di fekkee si julleem gi da ngeen koo xam ñu ne ko ñoo ne ko gën a xam kii lim siiwee ci ñun siiweewut ko ci yéen ñii nii ñu wàccee ko di ko jullee ku baax la woon ñu ne ko ñoom bëgguñ ko xattee bu ñu xattee rek mu tàng mais yóbbuñu ci waaj yi yóbbuñu Abu Lubaana yonent bi bàyyi lim naroon fekk ci leen ci lim nar ñoom ngir bëgg jàmm kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon d'accord Abu Lubaana demal nga atte leen nit nag boo ko yónnee doo ko wax ne ko nii ngay attee arab yi dañuy wax ne arsil hakiman wala tu'tihi boo yónnil ko am xel mooy boobu demee nag bu ko wax ne ko nii ngay waxee nii ngay defee nit koy boo ko naree wax ne nii ngay waxee jërut yónni mën na koo fàtte di te bu waa wax njaaxu wala nii ngay defee bu ko fàttee musiba am mu ne ko nag demal yónni naa la loo atte baax na moom nag biir yónni gi ko yonent bi yónni mu def ci xor ngir alalam ji ak ngir doomam yu nekk ci Banu Qurayza mu ñëw ba tiim leen gaa yi gis ko mu xool leen ci biir tapa ji mu ne leen bu ngeen mu junj leen ne bu ngeen yeboon nangu sama atte mais Saadu moom bu leen attee rek dafa leen rendi nii la def loxoom rek waxut sax nii rek la def bu fekkee Saadu la nii waaye ba mu koy wax rek la yëg ci tànkam yi ne xor la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ndawal état la bu la état yónnee nga porté mbooleem li état am ñu jox la ko nga war a wax ci seen kàddu boo waxee lu wuuteeg loola te sa bakkan nga ko teg rek war nga état bi yëpp waaye xoolal maandu gi mu def ak jub bi mu yëgee ne war na ci place bi ñu ko nome wax na ci lu mu warutoon a wax dafa mujj moo tekki ndombal tànkam boppam ne man damay tekki sama ndombal tànk yóbbu boppam ca jumaa ja jël seen wala buum yeew boppam ci miiru jumaa ji ne fii doo fi bàyyee ko lu dul yàllaay wàccee aaya nangu ci man tuub mu sax fa juróom-ñaari fan lekkut naanut daana dem si yàgg mu xëm ñu sotti ko ndox mu ne bu ma doon jox ndox ma naan di ko def ba mujj gi ci yenn guddi gi booba ñu ne yonentu baa ngi aaya ci néeg addu maanaam Ummu Salmata aaya ja wàcc muy bii ma bëgg a jàng wan ko ne ko yàlla nangu na ci yow ak tuub gis nga saxaba yi ñu leen yonentu bi yaree ci mbaax bi yonentu bi jëlee information bi wax ko soxnaam sumu ay ci ji dafa ne ko may ma nga terelee ma dem njëkk a tàbbal mbégte ci xolam yëgal ko ne ko yàlla tuub na ci yow saxaba yi li ñu daan njëkkalante mooy information bu baax te boo ko waxee nit ki rek mu dëkk nga ne maa koy njëkk a publier ñun nag jamono ji maa njëkk a publier lu bon maa ko partagé ci man lañ ko jëlee maay source bi loolu moo xew ndax bëri na looy wax luy jëriñ nit ki am ku lay déglu dina jonkonu dégluwul la sax ngir jëriñu moom dafay seet lu mën a dégloo rek fu mu mën a jaar porte ba mën laa corriger buñ tolloo ci jamono joo xam ne li ëpp ci nit ñi jàngatuñ ngir liggéeyal lislaam jàngatuñ ngir pour mën a teqali nit ñi réer mais dañuy jàng ngir wax lu ci bëri ci nit ñuy déglu déglootuñ ngir xam mais dañuy déglu ngir corriger bu àdduna tolloo fa boobu àdduna bi tukki na te loolu mooy lu bëri li di jamono waaye su fekkoon ne li nit ñi di ngir xam rek la woon billaahi réer jeex na Sénégal kenn mënu fee waxati lu bees loo fi wax ak noo ko mën a waxee ku la ëpp xam-xam waxoon na ko waaye parewul woon ngir jël ko kon foofu la àdduna bi toll moom nag muy yeew boppam soxna si yonent bi fekk ko fa bégal ko ne ko maa lay bégal di la xamal ne yàlla jéggal na la wàccee na ci yonent bi léegi ay aaya yu nangu sa tuub man ngaa yeewee ko ñibbi mu ne leen man duma yeewi sama bopp fii laay toog ba Sayyiduna Muhammad fekk ma fi yeewi ma loxoom bu tedd ba laa bëgg mooy yeewi ma yonent bi am na ngànt ci yeewi ko muy hebal Sayyidatuna Fatima ñëw di ko yeewi mu ne sa papa may yeewi yonent bi ne ko ne wax leen ne ko na ko Fatima yeewi ndax Fatimatu bid'atun minni dogit la ci man keroog la yonent bi wax loola ne Fatima dogit la ci man kon bu la yeewee rek maa la yeewi léegi nag mu yeewi ko nag mu dem mais nag di lay xamal dëgg ak tuubam keroog la wax ne man maag Banu Qurayza ay mbokk lañ foofu laa dëkkoon mais damay maye sama kër ga du ma dëkkati pour wane sama dëggug tuub alal ji taxoon ma wax lii bay war maye naa ko dootu bëggatuma ci dara yonent bi ne ko déedéet jëlal
buñ ko xaajee ñetti xaaj jëlal benn ceer bi la ca des maanaam jëlal benn ceer bi nga saraxe ko ci yoonu yàlla ñaar yi nga jël ko bul maye lépp kon loolu mooy tuub bu dëgg kon kenn du saxaba yi ci mbaax kenn du saxaba yi ci dëggu ci sell moo tax Seexu Tijaan laaj nañ ko ne ko saxaba ak xutbu ku ëpp doole mu ne xutbu samaan bi ëpp doole ci xutbu yi buñ ko comparé woon saxaba yi di gën a suufe daraja mu ne day mel ni melentaan ak forentaan xutbu ba mooy melentaan la saxaba ba mooy forentaan la te xam nga forentaan lu mu naaw ci benn seconde melentaan mën na koo daw téeméeri junni xatta du xegg ca moom la maam xalifa way li Cheikh wax ne waqaalu inna sayrana bi nisbati li sayri li moo mislal xataa wa namlati noonu lañ mel moo tax bu kenn jël sa sëriñ di ko dagale di ko nirale ab saxaba bi gën a suufe daraja moo gën a force ab sëriñ waxumal nag ab yonantu kon ñooñu kenn mënu leen a dab ci ngëneel yonantu bi ne li ngeen am bu ngeen jëlee seen al bu leen yàlla joxoon alal ju toll ni jabalul Uhud ci wurus ngeen joxe ko ci yoonu yàlla du tax ngeen jot ci yëpp saxaba kon saxaba yi kenn du ñoom moom lay wax si ni nag ci xor gi mu xor waaye bi mu liggéey ne or na état fi ñu ko nomee lam fa waroon a taxawee wut ko lam waroon a wax waxu ko moo taxaw ne naa teg ci sama ndomba tànk ak ay yàllante woon tey gaa yi di ko def su fekkoon ne tey ku tarxiis loo teg ci ndomba tànk dana bëri ñu fa du nekk de waaye nag du la gën a dëgëral rek kenn xamul fu ñu jëm yàlla ñu yàlla dimbalee moo tax mu ne laa taxuunu bu leen xor yaa ayyuhal lazina yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu alquran laa taxuunu bu leen xor laaha yàlla wa rasul ak yonent bi wa taxuunu bu leen xor amaanaatikum seeni kóllëre wa antum fekk mbir moomu yéen taxlamuuna xam ngeen ne da ngeen di xor wa'lamu na ngeen xam ne annamaa amwaalukum naka seen xalal ji ba tax ngeen di xor wa awlaadukum ak seen doom yooyu nekk fa ba tax ngeen di xor fitnatun fi na rek la waa na laa naka yàlla ndoxu nekk na fa moom ajrun fayoor azimun bu mag yaay wàllu sa gaa yi nga xam ne amono gëm nañ alquran in tattaqu bu ngeen teetee maanaam mooy yàlla bu ngeen teetee tamit ak bokkaale bu ngeen teetee maanaam bu ngeen in tattaqu bu ngeen ragalee laax yàlla ci teet bokkaale ak teet bàkkaar yi yaj'al dana def lakum ñeexal leen furqaanan ak teqale ci diggante dëgg ak neen wa yukaffir dana kafaara ankum walis leen sayyi'aatikum seen ñaawteef yi wa yaxfir dana jéggal lakum ñeexal leen te wallaahu yàlla suñ fadli mooy borom ngëneel li azimu bu màgg gi kon loolu jeex na wa iz yamkuru bika llaziina kafaru di ko tax a wàcc keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dajalee saxaaba bi ne jot naa ndigalal gàddaay yi maa ngi war a dem madinatul munawwara te boobu tudd ko Yasrib la tuddoon amoon naa ndigal ngeen gàddaay yi mais man awma woon ndigal pour gàddaay yi moo tax première gàddaay gi njëkk a xew juróomi at la ci yonent bi tombé yonent bi am 45 ans ñoo ne gàddaay dem Éthiopie fekk fa buur ba muy Najaasi yu mu dalal leen léegi nag gàddaay gii ba muy xew booba yonent bi am na juróom fukki at ak ñett ci dundam daanaka fukki at rek mooy def ci dundam mu ne jot naa ndigal nag léegi war a génn Makka pour gàddaay jëm Madinatul Munawwara jox naa leen ndigal ku ko man na ñëpp génn dem gàddaay booba gàddaay farata la war ku ko defut te amoo benn ngànta yàgg tisbaar jot wala tàkkusaan weeru koor jot nga ñàkk xoor yeneen bàkkaar ñëpp dekkaar waaye nëbbu rek kuy dem rek nëbbu ndax kuy gis rek mën nañ laa mbugal mais nam Seydina Omar rek moo nëbbuwut moo ñëw ba fekk yéeféer yi ci seen grand place ba mu ne maa ngi nuy dem di gàddaay yi ku bëgg sa jabar pénj la dab ma ku bëgg sa doom di jirib dab ma ñëpp ne nekk kenn ñu muut ko jàmbaar la woon yonent bi nag gàddaayam gi bi mu ko toggee ba mu ñor ci bëccëg bi la ko yëg information bi sama borom ne ko mën ngaa dem bëccëg bi mu sol dàllam feeti Abubakar Siddiq ci digg bëccëg gi ne ko dama laa soxla jéndeel sa njaboot mu ne ko sa njaboot gi rek a fi ne li nga ma bëgg a wax man ñii mën nañ koo xam ndax li ma gëm lañ gëm ni ma mel ci yow lañ mel ci yow mu ne ko sama borom jox na ma ndigal ne naa gàddaay yi génn dëkk bi jot naa ndigal tamit ne maag yow ñooy ànd Abubakar kontaan jooy ba Sayyidatuna Aïcha dafa daan wax ne boobu ma woon ne mag mu toll ni sama papa dana jooy yu mel nii ngir mbégg maag yooyu ànd ku ko yonent bi waxoon ngaa bëgg
Aboubacar ne ko yàgg naa préparé yoon wi xamoon naa ne yàgg gàddaay dana am jëndaloo naa ko ñaari gëlëm di leen yar ñaari gëlëm yaa ngi nii wan ko benn bi maa koy war benn bi jox naa la ko addiya pour nga war cee war ñu jël nag ki ñu tuddee Abdullah ibnu Urayqa Amir ibnu Fuhayra kii ñu dénk ko gëlëm yi mooy ratt fekk leen ci seen xuntuma jox ko asmaa wu mu leen di jox ñuy jëfandikoo xéewal waaye tamit kii mooy Abdullah ibnu Urayqa mooy ki leen di wan yoon wi ndax yoon bi ñu bëgg a jaar yoonu teej gi lay doon bu ñu jaaree yoonu Madina bi direct rek bu ko gaa yi xamee mën nañ leen a dab mu ne ko nag yow lim leen àll bi nekk ab sàmm nuñ mën a demee ba yegg Madina te duñ jaar yoon ñu fay ko mu wan leen yoon wi kooku sax téere yi ne nañ ba léegi gisuñ fu mu tuubee nga xam ne kon gëm yàllaa koy jox ku ko neex moom mooma nag ndeke yoon wi yonent bi teggi woon jàpp ne moo doon yoon wu jubut wi ndeke yoon woowu mooy wu jub wi tey mooy autoroute bi dox diggante Makka ak Madina foofu lañ tracé yoon wa moo tax dox lu jub rek a xam solo booy dox lu jub même bu sa yoon wu jubut jub na waaye booy dox lu jubut bu sa yoon wu jubee tamit jubut kon mu jaar sa yoon woowu tey mooy autoroute bi nekk lu mat 4 téeméeri kilomètre ak lu teg léegi nag bëccëg boobu yonent bi jot information bi bëccëg booba tamit ci la yéeféeri Makka yi def benn congrès bu mag ci Daaru Nadwa mooy seen assemblée ba booba nag dañu wax ne jotaay bii képp ku bokk ci Quraysh yi boo amee 2 fukki at mën nga koo fekkee ku bokkul ci Quraysh yi foog nga am 4 fukki at ndax dañoo bëgg a nas pexe moo xam ne yonent bi du ci rëccee ñu dajee ci seen assemblée bi Iblis sol melaw ku dëkk Najat kaala ku dëkk Najat ñëw ne dafay fekkee ci jotaay bi ñu ne ko yow màgget ñii bokkoo ci ñun mu ne ci laa bokk da ngeen maa xamul rek ndax ki ngeen di fexeel nii bi mu faloo ba léegi laa folleeku kon bu ngeen di fexeel lu ko fii jëlee kenn du ma ci jiitu danaa ñëw de bëgg nag bi ki kaalawu ku dëkk Najat moom nga dégg maam Alaaji Maalik wax ca xilaaf ba ne ala Qurayshun fii daari majlisi sama'u xawfa rasuli wa nabiyun bi xisbihi bi ñu dajee foofa nag buñ dajee mu ne na ngeen wax Abul Buxtari yooyu njëkk a jël parole loo wax mu ne li ma ci xam daal kii nañ ko dugal ci néeg tëj ko buñ ko jox mu lekk buñ ko jox mu naan bu yàggee dana dee mu ne ko yow de waroo woon a gudd sax yaa boo yore xalaat bu bon màggat nag koo wax kat ne ko kii buñ ko tëjoon tey fii nga ne buñ ko jox lekk ki ko fiy fekk di ko jox wax yu moo koy jox lekk bu yàggee mbokkam yi ñëw tijji ko ngir mer dal ci suñ kaw xeex ak ñun ñu bëri dee yow de sa yaay sax warul woon a jur du woon ci dara keneen wax mu ne ko yow loo wax mu ne li ma ci xam daal nañ ko takk ci gëlëm gu rabe dàq gëlëm ga muy daw mu génn dëkk bi rek fu gëlëm gi dalal dee baax na mu ne ko yow yaa gën a ñàkk xel ñëpp kii boo ko takkoon ci gëlëm boobu nga wax ne mooy daw ak moom war a daw ak moom moo koy dawali di ko fóot ba sujjootal ko ñun ñëpp ñu perte ñëpp partout gaa yi fa nekk nag ñu ne ko yow nag màgget mi dangaa soof xelaat bu ñu wax nga ne baaxul yow nag muy sa xelaat mu ne bala maa wax xelaat na keneen wax Abu Jahlin jub Abu Jahlin ne buñ seetee ñun famille yi nekk Màkka kontur yonent bi fukki famille lañ nañ seet suñu fukki famille yii famille bu ne tànn waxambaane wa fa gën a ñeme gën faa ñàkk kilifa ñu jox ko armée ñu dem fanaan buntu néegam faw dana julli ji fajar bu demee di julli ji rek ñoom ñëpp ñu dóor ko ndoor mu dee benn famille mën ta xeex ak fukki famille su boobaa li ñuy man mooy laaj diya bu ñu laajee diya kon diya ci suñ jamono ji fukki gëléem la famille bu ne génnee benn gëléem muy fukki mi jeex mu ne ko yaa rafet xalaat sa xalaat bi mooy xalaat Abu Jahlin moom li mu wax rek mooy wax ci léegi nag ñu ne kon loolu mooy xalaat bi nañ tànn famille bu ne nañ tànn waxambaane dafa gën a pànk gën faa ñeme ñu jox ko jaasi ñoom ñëpp ñu dem fanaan ci buntu kër Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi kenn du moom guddi googa ñu fanaan foofa guddi ga war ko fanaan ñu ko sama borom ne ko buñ fanaan ci suñu ñibbi tey nga ko génn pour dem gàddaay yi te pourtant màkk gii kontur ko ba bëgg koo rey génnee ko dëkk bi moom rek la joxoolu mooy banque ba tey mooy banque Makka mbooleem ko fa am looy dénkaane mën nga ko dénk ci jullit ñaa ngi di jullit maandoom ak ragal yàlla am tax mu ne Aliyu yaay ki ma gën a jege maa ngi dem kaay fanaan sama néeg bi sàngool sama mbàjj mi
boo xëyee dénkaane yaa ngi nii joxeel ñëpp seen dénkaane door maa dab ci woon gàddaay bi léegi kenn du Seydina Muhammad léegi nag moom mu tëdd ba guddi ci xaaj waxambaane yi na nga foofa téye seen jaas yi yonent bi jàng téye suuf jàng ca yaasin wal quraanil hakiim ba ci fahum laa yubsiruuna sànni leen ko ñoom ñëpp mu mel ni kenn ku ci nekk fukki kiloy suuf lañ sotti ci sa bopp bi ñoom ñëpp ñu ko di nelaw boole ko seen bët yi fatt ba seen bopp yi tuuteer ak seen jëmm ya yonent bi jéggi leen dem bàyyi àlliw ca kaw la loolu la maam xalifa ne suma asrat turaaba fawqa jumu'i raqabathu fa naamati ruqabaa ñoom ñëpp ñu nelaw mu jéggi leen dem bàyyi fa àlli gaa yi xool ci porox ndoll bi ne am na ko nekk ci néeg bi gannaaw bu ñu yeewoo fekk benn waay moo toog ci état su xam-xam seen leen ñu tëdd fekk booba 10 heures passé na bu doon léegi mu ñëw fëgg leen li ngeen def ñu ne ko Muhammad la ñuy fuglu waaye mu ne xool leen seen bopp yi niñ puuseeree kenn ku nekk fëgg sa xar-xaram sëlbu ji xool buntu ba ñu ne am na ko fa nekk ñu dajji ko fekk xal yoo fa ne ne nañ mbugal nañ ko mais boo demee ci raaya bu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu ne déedéet Jibril ak Mikaayil la yàlla wàccee woon ñu koy garde defuñ ko dara léegi nag àlliwu fay bor ña joxe dénkaane ya door a jël yoonam ba fekk leen ca yoonu gàddaay mu ngi leen di fekk ca kër Kulsum ibnu Hëb mi foofu la leen di fekk moom àlliwu léegi nag yonent bi dem na ànd naag Abubakar ca xuntuma foofu lañ nekk nag léegi nag fexe moomu ñu fexe woon nañ ko rey nañ ko réew ci gëléem nañ ko def nangam moom dem na lañ bëggoon amut loolu la yàlla wax ci nii ci alquran ji ñu bëgg a firi wuy fi am ko rubbi ka na kafaru man ngeen cee dellu moo tax sama borom ne wa fàttalikul is yamkuru ba muy fexeel bi ko ci yow li fi nga xam ne kafar wa yëddi nañ li yusbituuka ngir nañ la xeew moom la Abu Buxtari wax aw yaqtuluuka mbaa ñu rey la aw yuxrijuuka mbaa nañ la génnee yaqtuluuka moom la Abu Jahl wax wa yamkuru na ngay fexeel jëmee ci yow wa yamkuru ma ngay delloo pexe allahu yàlla du pexe mais da ngay pexe ba pare mu delloo la ko wallaahu yàlla xayrul maakiriina mooy gën ci way delloo pexe ña wa isaa tullaa ndoom jàngeef na xam leen ci ñoom ayaat naa suñu aay yi xaalee ñu ne xat samee naa ñu dee dégg nañ law na saaw bu ñu neexoon sax la qul naa ñu wax misla haasa kem alquran ji in haasa déet alquran ji illa asatirul awalina lu dul muy juuti mag ñu njëkk na rek wa id xaalu fàttali ko bañ waxee nadir moo wax lii ne allahuma yow bur insaana bu nekkee haasa alquran ji huwa moom alxaq di dëgg mi ne xam ne ko baaxee ko ci yow fa amtir yàlla nga taw alay naa ci suñ taw xijaaratan ay doj mu ne samaay bàyyi ko ci asamaan mu ngi ko defal koy ci luub ña awit naa wala nga dikkee ñu bi asaabin ci mbugal alime lay borom ak ma ci tël léegi nag texe ma sooy na mel nam suraaxatoo jugoon di ko dabi yonent bi war na ko diw guddiwu ba cëg suraaxatu dab war jërinam di fekk ñoom war a fasam waa Màkka waxoon ne ku ñu indil boppam yonent bi muy dund muy dee am nga téeméeri gëléem ku indi boppam Abubakar bi muy dund muy dee am nga téeméeri gëléem seen ñaari bopp ya ñaar téeméeri gëléem loolu moo tax teg prime yàgg na fi suraaxatu rek war fasam wa départ ba mu demee ba dëgg man yonent bi ne ma ngi koy song rek yonent bi ne suuf téye ko façon ba mu yegg ci wóob yi mu yuuxu xettali ko jooy bàyyi ma dootuma la dabati yonent bi ne suuf bàyyi ko dafa bëri yërmande suuf bàyyi ko mu demaat ba ci kanam dëpp xelam dañ ne ñaar téeméeri gëléem yi su ma ko gañee moom nekk milliardaire taxal ma demaat tantaat sens mu départaat ne ma ngi koy song yonent bi ne suuf téye ko ba jumba ko fas wi di laal suuf mu bàyyi ko nag ba mu ko bàyyee nag mu ne ko waxuma la boo ma bàyyee mais man sax tuub naa dugg ci diine ji waxuma la ku lay dab waaye ku ma dajee mu lay jéem a dab danaa ko fomm moo tax suraaxatu ma def loolu mais keroog na ko yonent bi wan biddiwu ba cëkk waaye nag yonent bi léegi yegg na lañ bëggoon amul léegi nag ku ñu tuddee Habib Nadir ibnu Xaaris moom historien la woon da daan dem Xiira léegi-léegi mu dem Ruum léegi-léegi mu dem Faris di fa jël maanaam xibaaru wustum ak xibaaru maanaam téere yi ñu bindoon ñoom ci xibaaru buur yu njëkk ya bu ñëwee ne leen waaye yonent bi lim leen di wax alquran nag ay Daawuda ak Nooxa nag Ibrahima ak Muusa loolu dafa yàgg dafa firimoon man nag dama leen jox xibaaru actualité ñëw leen man maa yore mbir mi fii la mburu mi tàngee gaa yi nag bàyyi fa alquran dem di ànd ak moom moomu nag moo waxoon ne même
yow yàlla maa ngi lay ñaan même yonent bi su fekkee ne li mu indi noonu ba mu dëgg la tawal ci ñun ay doj fekkee dëgg la xam nga su fekkoon ne ko am xel day wax ne su fekkee ne yonent bi dëgg la li mu indi dëgg la yow yàlla nga ñu julli ñu gëm ko waaye tawal ci ñun ay doj comme ne ko defee ne ci yonent yàlla luut ya yàlla ne loolu duma ko def moom ci xeetu yonent bi ndax yonent bu nekk bu yàlla alagee aw xeetam ci doj wala ci lu mën a doon rek mission xam foofu lay xam te yonent bi mission xam xalaaqiraa la jëm moo tax du ma mbugal aw nitam yonent boo dégg rek keroog bañ mbugalee xeetam wa rek fa la mission xam ba xem moo tax keroog luut bañ mbugalee góor jigéen ñi déggoo luut ci alquran doo ko déggaat keroog bañ labalee yonent yàlla noox ca nitam ña ca ndox ma déggaatoo xibaaram dafay boole rek ne fa labisa fihim alfa sanata illa 50 aman waaye keroog ba mu ne wastawat alal juudi la jeexal ci noox demeet yonent bi ne noona te yonent bi mission am xalaaqiraa la jëm moo tax kon lu ngeen bon du ma taw ay doj ci seen kaw di leen buggal xalaatuma ko waaye yow moom danaa taw doj ci yow ni wax noonu moo tax moom Nadir mi keroog xare Badar lañ ko jàpp yonent bi dafa amoon def xare Badar ñetti catégorie benn xaaj bi dafa wax de nañ leen laaj njot ñuy joxe ay junney dinaar ñuy joxe ñaari junney dinaar ca man ya su ko defee buñ ko joxee ñu libéré leen ñenn ñi amuñu ne nañ leen jox fukki xale ñu jàngal leen bañ fer ijji buñ feree ijji rek ñu libéré leen foofu nga xamee yonent bi nuñ fonkee xam-xam xoolal junney dinaar yële wala ñaari junney dinaar yële nga waroon a joxe njot mooy tolloog tey jàngal fukki xale bañ fer ijji moo tax tey su fekkoon ne alxuraan ji dañ koy fayeeku li ñuy fayee jàngalekatu français yi kon maanaam ndongo daar yi ñooy amee immeuble yi ak 4x4 yi waaye tey ndongo daar yi ñoo gën a ñàkk ñoom dañoo jàpp sax waruñoo xam dara boo fi solo yére rafet ñu laaj oustaz sa yére bi rafet na di nga takk weer ñu ne oustaz sa weer yi nag nga yor oto ñu ne ñun daal dañoo fone waroo xam dara buumeewuñ ñu dara ñoom daal dañoo fone dañoo war a torox rek xam naa li ngeen mu yéene bu ñu ko yàlla yéene woon ko fuñ jëm bëgg ñoo xam dara ñoom daal soog nañu jàngkatab tubaab daal moo war a am oto bu baax yor kër gu baax def lu nekk waaye baax na bàyyi nañ leen ak yàlla kon nag yooyu yëpp xoolal loolu tey boo jëloon tey junney dinaar actuellement nga def ko CFA ëpp na 50 millions kon tey su fekkoon ne saa yoo jàngalee fukki xale bañ fer rek nga am 50 millions kon suñ daara yi fu ñu waroon a am lu foofu la internat foofu yéen ci bàyyi internat te kat doo leen dundal de jàngal rek la amul joxe añ amul joxe reer yow nga toll ci internat wu nag léegi yaay joxe añ joxe reer joxe ndékki jàngal waa ji ba mu fer mokkal weer wu dee mu joxe juróomi junni xam nga fay ñu te pour nga jot ca am na ñoo xam ne am na ñetti junni sax duñ fay mënoo ci dara duñ fay te nag nga am ngor gu day ni alquran laay liggéeyal du ma dàq kenn même buñ fayut du ma dàq xam nga boobu xol jàngalekatu alquran rek ñoo ko am kon foofu la leen ci bàyyi woon internat xam naa su ko yóbbu ci doomu externat yi ndax dañ leen jàng di wàcc yow doo dundal doo añal doo reeral buñ feree ijji te fer ijji nga kat amul ijjee bismillahi rahmaani rahim amul ijjee muhammadu rasulullahi ndax ña leen jàngal ijji ay yéeféer lañ xamuñ alquran nañ xàmmee xaraf yi rek ñu jox la 50 millions lu ko ëpp kon kooku boo ko jàngalee ba mu yegg tabaaraka yegg yaasin yegg nangam ak nangam loo war a am kenn xamul nu mu war a toll foofu la yonent bi bàyyi woon jàngale moo tax kon fi yonent bi bàyyi woon jàngale ba léegi séenaguñ pënd ba séenaguñ ko waaye tey jàngalekat yi foo ca dem ñoo gën a sonn sarax leen ay sondeel ñi ay perkaal ñi bëy wuy bëgg a dee ñi guru gu xonq ñoom ñu balañ laa sarax ba lay fekk ab sëriñ leen koy tegal ñu wëndil ko seen bopp juróom-ñaari yoon ne musiba li ma naroon a dal yëpp yàlla na dal ci kaw jàngalekatu alquran yow nga ñàkk fayda nekk fa di góolu ay sarax xaw ma fuñ jëm kon foofu la ko bàyyi woon yàlla na du ma leen dugal ndax su ma leen dugalee rek mission ba yem fa moo tax mu ne wa maa kaana nekkut laahu yàlla li yu'azibuhum di leen waaj a dugal wa anta fekk yow moomu fiihim yaa ngi ci seen biir wa maa kaana nekkut laahu yàlla mu'azibuhum di aji mbugal leen fekk waxum ñoom yastaxfiru ñu ngi jégal yàlla wa maa lahum ñeexalul leen allaa yu'azibuhum ba dee di leen mbugal laahu yàlla waxum fekk ñoom yasudduuna ñu ngay dëdduloo an masjid jàkka ja xaraam ba de buñu xormaal wa maa kaanoo nekkul awliyaa di way méngoo jàkka ja in awliyaa yëpp ñu méngoo jàkka ja yéen ñu taxul ñu ragal yàlla ñi walaakin la fi nekk ak faral di gën a bëri ci ñoom laa ya'lamuuna xamuñ dara
wa maa kaana nekkut salaatuhum seen julli indal bayti ca jàkka ja illaa mukaan dul walis wa tasdiyatan ak tàccu fa suuqoo na ngeen mos azaaba mbugal ma bi maa ko nekkoon takfuroon di ko weddi ñun suñu daal nga xam ne kafaroo ñoom dañoo weddi yunfiquuna na ngeen dundale amwaalahum seen alal ya li yasuddu ngir leen tëddiloo an sabilillahi walis yoonu yàlla yi fa sa yunfiquuna dañ dundale seen alal ja su ma takkoon topp nekk xam leen ci ñoom xasratan bi ak perte bi ak méccu su ma ñoo xam ne bu na topp tamit na topp leen buñ demee ca xare ba wala fi nga xam ne kafaroo weddi nañ yusaruna def na pang leen ilaa jahannama jëmee leen safara yàlla nag def na ko li yéen ni sa ngir na jàqee allahu yàlla xabiisa wéeféer bi min at tayyib ci jullit bi waaye jaxala mu def xabiisa wéeféer bi ba'duhu lennam ala ba'din ci kaw lenn fa yarkumuhu mu dagale leen jami'an ni ñu nekk mboole seen fa jaxaluhu mu jël leen fi jahannama ca safara ulaayka yooyu gaay hum ñoom xaasira ñooma ji yooyu perte na kon loolu la wax ci aayaat yooyu yëpp ñu defa ñu ngoog yàlla nee na du ma leen mbugal mu leen ni maasale feek yow yonent bi yaa ngi ci seen biir boo fi neexatut feek ñu ngi jéggalu yàlla du ma leen mbugal yonent bi daana wax ne yàlla jox na sama xeet wi ñaari garante bu njëkk bi mooy sama nekk ci ñoom ci seen biir su ma fi neexatut benn garante mooy def mooy ñu sax ci istixfaar feek julli ñi am na ñu nekk ci istixfaar rek mbugalam yàlla du wàcc suñ kaw loolu nag dafa jublu ko boo déggee mu waxee loolu ndax ban na wa maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim yonent bi déplacé wu bàyyeekoo Makka gàddaay jëm Madina ñu defeen Makka te mënuñoo gàddaay dañuy wax ne ñun xamatuñ benn garante yonent bi newatu fi kon kay ñun léegi tey mbugal mu wàcc ci suñu kaw mu ne wa maa kaana llaahu mu'azzibahum fekk hum yastaghfiruuna yéen di leen jéggalu te yéen a ngi jéggalu rek mbugal mi di leen fekk Makka waaye loolu tamit nag di umumi lafzi laa di xusuusi sabab dafa matale ci lépp seen ñu ngi jéggalu lu coow li bëri lu mooy yàlla gi bëri fekk am na ñuy jéggalu rek yarab yàlla di dal suñ kaw waaye ni mu koy dalee mooy wa maa lahum allaa yu'azzibahumullah mooy mbugalam ñu dem ci xare ma mbugal leen ci rey leen ci jaas yi loolu moom man ta ñàkk moo tax seen ponkal yëpp ñu ngi leen rey ci jaas yi ci diggante Uhud ak ci diggante Badar ñu nekk fa di bàkku naan waaye ñun ñoo yore jàkka ji ñoo méngoo jàkka ji ñoo yore caabi yi ñooy ubbi li xujaaj yi ndax booba yonent bi jotawut ci jàkka ji ñuy tiitara yàlla na déedéet même bu ngeen yoree caabi yi yorewu leen jàkka ji am na koo xam ne boo ko joxee caabi te taxul mu yore mbir mi buñ la ko joxee te mérité woo ko wallaahi yorewuloo ko moo tax mu ne wa maa kaanu awliyaa in awliyaa lil muttaquun keroog nag ba yonent bi demee fatxu Makka la door a nangu caabi ji ci Usmaan ibnu Talhata al xujliyu ko keroog al xujliyu keroog fatxu Makka la ñëw ne nañ ko hubbil kaaba gi mu dugg ci biir Usmaan ibnu Abi Talha jël kaaba gi tëj ko jël caabi ji laxas ko ci ndiggam ne xanaa jëleen caabi waaye ji du ngeen ci jot ba mu waxee loolu rek Seydina Ali burngu ko ak ndaama la woon du am doole yenn ko ba ca kaw daane ko jël caabi ji ñëw tijjil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dugg ñu def nañu def ba pare yonent bi ne ko jëlal caabi yi nga delloo ko mu ñëw ne ko man kay caabi ji dootuma ci jël soxlaatuma ko caabi joo xam ne dañ maa xenu ba ca kaw daane ma mu ne ko xam nga ne bu fekkoon ne yonentoo ko bu ko yonent bi waxutoon du ma la ko jox de yàlla wàccee aaye ne nañ la delloo caabi ji waaye bu ko yàlla waxutoon duñ la ko delloo de mu ne ko man mu bon ni yàlla wàccee ci man aaya ashhadu an laa ilaha illallah wa anna rasulullah keroog na tuub moom tamit dugg ci diina ci teraanga mooy jënd teraanga waaye mbon fayee mbon du tax borom bon maanaam fay du tax maanaam li nga bëgg ci nit ki nga am ko mukk waaye bu la defee lu bon rek fayee ko lu baax bu yàggee ni rus waaye yonent bi delloo ko caabi gi te yàlla wàccee ci aaya ñëpp jàng ko kon nag loolu ñu bàyyi ci xel su ko defee kon nag suñu daanee rek faar yi jeex wala xisib bi jeex mooy rek xul waxal li fi na ñaan ñi nga xam ne kafaroo yëddi nañu in yantahu buñ daytalee bàyyi seen kéeféer gi ak bàyyi xeex ak yonent bi yuxfar jéggaleef lahum ñaan leen maa qad salafa li passé xoon wa in yahudu buñ delloo di xeex ak yonent bi faqad maddat wayoon na sunnatul awwalina yoon ñu njëkk rek sama jaara ñu njëkk ma jaataal ñoom wa qaatiluhum na ngeen xeex ak ñoom yéen jullit yi xeex na leen kéeféer yi xataa laa takuna ba dootu fekkati fitnatun benn kéeféer wa yakun day nekk diine ji ku nee léppam lillaahi ñaal yàlla diine rek a fi def kéeféer jeex fi xeex leen ba kéeféer jeex fi fa yeneen taxaw buñ day toog bàyyi kéeféer gi ne laa naka yàlla basirun aji xam la bi maa nga xam ne ñu ngi koy def de wa in tawala bu fekkee dañoo dëbb fa alamoo na ngeen xam ne ana laa naka yàlla mawlaakum mooy seen kilifa ni'ma baax na al mawlaa ki nga xam ne mooy kilifa gi te mooy yàlla wa ni'ma baax na nasiru aji dimbale gi te mooy yàlla kon teg leen seen baaraam yi foofu la xisib bi jeexee am na lu mën fukki xisib ak juróom-ñaar ci xaaj taw bi
defe ci fukki hisib ak ñett bu ñu fi yàlla indiwaatee déwén yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp ànd ak wér ànd ak dolleeku ànd ak jàmm ànd ak sutura ñu door a commencé ci wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi xumusahu mooy alal jëm jëlee woon Badar màng ga ñu koy séddalee ndax coow li bëri woon na ci waxambaane yi ne ñun ñoo songoon rey gaa yi ñoo koy jël paa yi ne ñoo leen jox xalaat garde koo yi doon garde yonantu bi ne ñoo ko doon garde ñoo koy jël muhaajir yi déedéet ñoo koy jël ndax suñu alal lañ fa bàyyi woon moom moo nekk nii waa Lansaar ñu ñooy seen njaati gi te ku séddu njaati gi séddaale nga surga te yéen suñu surga ngeen coow loolu nag ne pour ndax xalal moom dafa xaw a doy waar ba loolu amee nag ñu ko yàlla yu séddalee xam naa bu ñu fi yàlla bàyyee déwén lay leer ci kartanal yàlla ñu fi yàlla yóbbu ñun ñi ñëpp ak ñuy déglu tafsir bi yëpp yàlla bu kenn manqué ñun ñëpp ñu ngi ciy woo jullit ñëpp soppe yi xarit yi ñooñu alquran ñëpp incha allah ñu defee ko ci saal bu mag bi xam naa duñ xat ci jàkka ji suba nag ñu jagleel bis bi nitu alquran ko mag ki jël dundam ñëpp jeexal ko ci alquran rahmatullahi alayhi alhaaji Malick Diop bu Ndar nga xam ne kilifa diine yi ci réew mi ñu bëri jël nañ seeni doom yóbbu ko ci moom ñu fa daan jàngee alquran nga xam ne wal fajiri kon organe la boo xam ne fu mbaax nekk rek mu wëri ko te Haaji Malick Diop moomu yaakaar naa tey buñ seetoon fii wal fajiri nga laaj ñu bëri xamuñu ko waaye fexe nañ di gëstu ba gis lam liggéeyoon démb fexe ko njukkal ci liggéeyam démbam boobu ñu fas yéene def ko suba yàlla yokk leeram ku baax la woon ku liggéey la ci alquran su ko defee kon nag suba lañ koy njukkal ak ambassadeur Palestine bi ku ne xam ne taxawaayam moom tamit ci Palestine ku ne xamoon tamit ni meloon ak Sidi Mouhamadul Amin ñoom ñaar ñoo moom jotaayu suba bi insha allahu rabbi ñi ñaan yàlla yóbbuñu ci barkeeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag dañoo am gan ñu tedd nekk ay jàngalekat inspecteur seen ñi toog tabaarakallahu moom tamit di borom xam-xam di yëngatu ci wàllu njàng mi ngi fi moom tamit moom mi ngi toog fii soxna Aminata Ndiaye wax nañ ma ne mi ngi fi tabaarakallaahu suñu mbokki étudiant wu maam xalifa yi bàyyi ko ba université tamit ñi ngi fi ànd ak Ida waaye Chérif Omar Sall mi ngi nii moom tamit toog fi bàyyi ko moom tamit fekk baax fële ca Fuuta ñoo fekkee si jotaay bi moom tamit Chérif Mouhamad Ghali Haydara moom tamit mi ngi fi fekkee si jotaay bi Adama Diop soxna Adama Diop Kër Bassar moom tamit mi ngi fi Cheikh Ndiaye moom tamit tabaarakallaahu kenn la ci ndongo Haaji Malick Diop yooyu sax moom tamit mi ngi fi soxna Ndey Busa biñ commencé ba léegi ndeysaan du tardé benn yoon moom tamit mi ngi fi tabaarakallaahu si Ahmed Tidiane Thiam moom tamit mos ta tardé Haaji Keba Ndiaye noonu alxaaji Abdoul Ahad Diouf moom tamit biñ commencé ba léegi tardéwul benn yoon lu dul jamono jëm nekkee Kaolack rek kon tamit ñooñu nga xam ne dañoo fonk tafsir bi ànd ak ñun jamono bi nañu gi fi tey tamit ñu am gan ñu tedd tabaarakallaahu xam naa ne séeréer la ak tukulóor kooku ku ci moom sa morom nag Sidna Omar ngeen xam ko ci xibaaru wal fajri yi mu koy leeral di ko farañ-fànce ci ni mu gën a rafetee moom tamit tey mooy suñu gan ngi ci daara la moom tamit tabaarakallaahu lii ñuy wax xam ne ci lu bëree bëri mun naa am sax bu toogoon ci gën a leer waaye tamit Ablaye Bopp mi nga xam ne moom mooy riime kàddu yi moom ñu jàng balaaxa li ñu tuddee ginaas ñu jàng balaaxa ñoo xam ginaas mooy baat yu niroo te bokkuñu li ñuy firi loolu yàlla may na ko ab séeréer la boo xam ne moo gën a dégg olof yu bëri olof man léeg-léeg sax dafa may jaaxal olofam yi fu mu ko déggee waaye tabaarkàlla muy ku baax moom tamit ñëw fekkee si jotaay bi yàlla na yàlla jàppale ko moom tamit bu baax a baax taxawu ñëpp soxna Ndey Njaay bàyyi ko ba gént kër yi moom tamit bët bu set mu ñëw fekkee si moom tamit jotaay bi xaaji Jil Diallo yooyu daara moom tamit Abdoul Aziz mi ngeen xam di tasaare waxtaan yi tey fu mel ni tafsir bu ñu def ak waxtaan wu ñu war a def na ko ci kele di ko jox jaami yàlla yi di ma ci gën a yéem oyof gi boo ne foofu maa ngi place sàngam rek mu taal welom bi ñëw jox la ko utul ci dara na ko nit ñi jëriñoo rek moo ko ci ñor kon tamit yal na yàlla jàppale ñëpp kon rendez-vous bi suba la yal na yàlla yóbbuñu ci defal ñu jàmm defal ñu sutura li ñuy yàq ci tafsir bi bëri na yàlla ñu ko yàlla jéggal te xamal ñu ko liñ ci xam ak néew leeral ko ci lu néew la yàlla na ko yàlla nangu te xiirtal ñu tamit ñi mën koo jëfee sant Ahmed Sané mi nga xam ne moom mooy coordonné daara yi
ndax ñun dañu ñëw ba toog rek ñaareel xam door a xam ban daara mooy jàng moo ñu jox tamit liste yu bari ni ñu war a tudd ku ñu tudd rek nga jéggal ñu ndax moo ñu jox liste yi diw ak diw ak diw ak diw rek lu dul ñu mën miin Xaaji Daraame tamit di coordonné jotaay bi plateau bi sonn ci moom tamit taxawaayam rafet lool ngir yàlla ak cofeelam ci Sidi Mouhamadul Amin ak kër gi ba Sidi Mouhamadul Amin sax moo ko yóbbu woon Màkka moom tamit yàlla na ko yàlla jàppale mbooleem ñi nga xam ne ñooy caméraman yi noppaluwuñ benn jamono heure bu nekk mi ngi ànd ak ñun li ma ci jaaxal nañu ci bëri ñoom amuñ soxna rawatina caméraman bële ba léegi amagul soxna ba heure bu nekk maa ngi koy xiirtal rek waaye daal ba tey rek tabaarkàlla ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp seen liggéey rafet na al oustaz Hassan Diouf mi nga xam ne bu nekkee ci kër gi mi ngi liggéey bu nekkee këram mi ngi liggéey macha allah bu nekkee ci mbedd mi ngi liggéey di coordonné tamit mbooleem émission yi fi nekk yàlla na ko yàlla jàppale ci taxawaayam yàlla dëgëral ko bu baax moom tamit kenn mënu koo fay ci liggéeyam yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def dimbale ñëpp taxawu ñëpp barkeel ñëpp yàlla nañ fekkee waat déwén fekkee waat lu gën a kawe déwén te yàlla nangu lépp te gërëm ko taxawuñu bu baax taxawu leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jotaayu tafsir ak Oustaz Hady Niass bés bu jot ci waxtu wi